asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy seetaan ci Kër Niang TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen ziare tey nag bu ngeen ñu gisee ñu toog ak kilifa gu mag gu tedd ñu ngi koy gis nii ngeen di jàkkaarloo moom ci écran bi muy Serigne Bara Niang nekk kilifa diine waaye tamit nekk koo xamante ne tamit borom xam-xam bu mag la fii ci Sénégal nekk koo xamante ne tamit ci li muy yëngu muy wàllum ñaan. ak wàllum seet ak wàllum lépp loo xamante ni daal yitte doomu aadama yi la fii ci Sénégal mu nekk ko ci xarañ lool incha allah danañ ci dellusi ci biir waxtaan wi waaye balaa loolu rek dañ koy jox mu nuyoo ak mbokk yi ñu dugg ci waxtaan wi incha allah Serigne Bara ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la ziar di la dalal jàmm. aoudu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin nabiyina wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmid din ñu ngi lay doon nuyoo suñu Maodo. nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp. leen ziar. leen baalu àq tey ni baal àq. waaw di la tàggal bu baax a baax ci wàllum waxtaan bi ñu war a seq. waaw kon di la delloo kàddu gi. jërëjëf Serigne bi. jërëjëf waxtaan yi nag ban ko yàgg woo sàkku yàgg na waaye tey jii la yàlla dogal ñu fas yéene koo amal sëriñ bi comme ni ma ko waxee sànq rek ci sama njëlbeenu wax nga nekk borom xam-xam dëgg la lii sax nekkul loo xamante ni maanaam mbir la moo xamante ne tàmm nga ko di génn ci média yi di wax ndax bu fekkoon ni mbir la moo tàmm dinañ la gis lu baree bari waaye rek ci li ma bëgg a dugg ak yow rek mooy que ni ndax ñaan gi nga xamante ni suñu borom baaxee na la ko. ak seet gi xam-xam bi nga xamante ne moom nga am la ci dimbali jaamu yàlla yi ndax ni ñu ko xamee ci Sénégal rek la noonu la ñëwee ci yow muy loo dond wala loo jàng la fan la bàyyi ko ba ñëw ci yow ñaan googu. dama la ciy tonte mooy ginnaaw li ma doon wax ci ginnaaw rek li nga wax ci ginnaaw mooy fekkoon sàkku woon nañ bëggoon nañ ji wala ñu ko doon sàkku. kon ba tey ñi foo laamu ñu fa gis. waaye nag nit yàgg na koo bëgg ci ñun. lañ koy tegal mooy ñun loola du suñu jëm-jëm waaye bi ñu demee ba nga xam ne am na yoo xam ne leeral ko mënta ñàkk te leeral ko nit ñëpp yaa nit ñi ngeen bokk ko jariñoo loola da yokk rek waaye du wàññi dara doon na loo xam ne mënta ñàkk waaye def gi ñu koy def tamit maanaam amul lenn luñ ci jub moom buñ amul lenn loo xam ne moo ñu ko tax a def ndax luñ ci loo xam ne moo koy tax a def nit rek wala ñu yaakaar ni mën nañu koo tax a def ñun mën nañoo toog suñu néeg bii di ko am di ci am lu raw lu kawe suñu njortu te kon loola dafa am loo xam ni moo tax ñu koy def maanaam bëgg ñu bokk ko jëriñoo waaw am na loo xam ni mëne su koo wax daal waaye comme mënu ma ko waxee tamit wàllum kii ñaan ngeeg yooyu du loo xam ni dañ koo doon yem ci wala muy loo xam ne maanaam suñu borom da ko xéwale da koo baaxee bu ñu wax dañu koo baaxee waaye da koo baaxee ak ba tey tamit doole pour nit ki loo xam ne dañ ko jàng ba xam ko nag moom la ci ëpp solo moom mooy loolu ñaar yi yëpp am na ndax fañ jógee ba fii ñëpp ci lañ nekkoon waaw loolu doomu doy na loolu doomu buñ ko jàngoon defuñ ko gëstuwuñ ci dara tamit loolu moom mën nañ cee sukkandiku ba dem luñ bëgg a def wóor nañu ne luñ ci bëgg a def nag moom suñu borom dana ci ànd na ci ñun te maanaam taxit mat lañ ciy ànd ak moom ñaan ko kon nañ ko war a ñaanee teggin yàgg yi yëpp dañ koy sàmmanteeg te mu doon luñ gëstu ba xamee ko lool ba nga xam ni lépp luñ ciy jëflante nit tamit insha allah moom lañ la ciy wax buñ ca waxtaanee ba déggoo ci rek moom loolu moom mën nga ci am njot lu rafet lool te xam ni dañ ko nañ ko bëggee loolu daal moo doonoon ci gàttal lañ ci gën a mën a leeral ci wàll boobu ñett yi yëpp dajee na ci moom moom jëlee nañ ko ci suñuy waajur gëstu nañ ko ba tey tamit doon na loo xam ne nag su xéwal ak suñu borom la ko ak si ñun waaw macha allah mu nekk leeral yu am solo yoo xam ne def naa ñun ñëpp dégg nañ ko mais sëriñ bi jamono ji li gën a yitteel nit ñi bokk na ci mbir boo dee dugg ci mbir da nga koy gës wax ñu seetal la ko ba xam mbir mi ngay dugg ban mbir la ak lan mooy ëllëgam ak lan mooy li nga xamante ni moom matuwaay yi ma war a jël pour mën a ak dugg ci mbir moomu noonu ndax yow
façon seet gi ngay seet ci loo koy tënk ci alxuraan nga koy tënk wala seet gi ngay seet ci ban anam nga koy defalee doomu aadama yooyu. defuñ dara loo xam ne nag sukkandiku wuñ ko ci alxuraan. bu dee seet gi tam ñun seetuñ nii comme seetuñ dañuy listixaar waaye dañ cee yor yu wér yoo xam ne nag. maanaam loo xam ne da ngay def li ngay def rek toog am lu lay wax. waaye lépp nag ci alxuraan yu seet bi ci lañ ko teg. maanaam lu dul alxuraan moom suñu yoon nekku ci. bokkul ñu baaxul de. waaye lu dul alxuraan ñun suñu yoon nekku ci alxuraan daal lañ fare woo. waaw te bu dee nit dugg ci dara di ko seet di maanaam jëm koo gëstu. ba xam lan moo ci ak mujj ak def ci ay ñaan yu dafa mën a ñàkk ci nit. ndax suñu borom dafa wax ni. wa man yarzu an zikri rahmaani nuqayyid lahu saytaanan fa huwa lahu qariin. maanaam nit ki lu mu yàlla moom sax bu ko wanee ginnaaw rek pour yàlla. ak ci lu mu mën di nekk moo xam lu mu dugg wan ba ci ginnaaw rek loolu lu ci am ndam. waaw loolu seytaane moo cay ànd ak moom. moom la ko waxee. maanaam boo fi bàyyee suñu borom rek. loo dugg rek seytaane ànd ci ak yow. moo tax nit ki war na di taxaw alxuraan fu mu toll. te moom rek moo ci solution nag. leneen loo ca def tamit du la taxali moom seytaane moom. alxuraan loolu la mën a di ko. ci yan ak yan ngay faral di seet ci soxna ci tukki ci liggéey. ci ànd relation ci wàllum bëgg a seq ak nit benn programme ci yan ngay wax gën di seet. waaw loolu lépp listixaar moom yëpp dañ ko ci def ndax. maanaam luñ ca listixaar ba wax la ca nekk. moom du dañ te mën nañ ca listixaar ba wax la lañ fekkoon lu loo xam ne mënatu na gën. lan sarax yaa ngi ci war a def parce que sarax boobu nag dafa mënta ñàkk ci nit. fi mu toll dafa war a di génn sarax. parce que sarax am na solo ci nit lool. lu mu ci doon loolu yuy nga fi lim yëpp duñ mën a détail waaye loo ci wax rek. waaw loola bala nga caa dugg lu mu mën doon moo xam mbirum soxna mbirum kër mbirum oto. lu mu mën doon bala nga caa dugg war nga caa def listixaar ñu listixaar lu ko ba lu leer nañ. listixaar moom mooy bokkut ak seet. bokkut ak seet. listixaar moom la réalité ba la lay woon. te yow listixaar ngay def. dëgg ba la lay woon waaw. di nga seetaale wala. wala man mën naa ko waaye nag dafa am yoo xam ne dama ko tànn. yow daal waaye listixaar bi may listixaar moom. booba daanaka moo gën a kii moo gën a. efficace bu dee seet ndax. lépp ngay gis. te même temps fekkoon mbir mu gënul la. waaw. moo xam ni dafa xawoon a yàqu ba noppi maanaam lu yàqu rek. des na ko réparé. sëñ bi man xam naa nit ñu bari ñoo xam liggéey nga ak ñoom waaye bu ma leen laajee dañ naan ma sëñ Bara mosuma wax lu ma gisut wala mu defal ma loo xamante ni amuy moo ko dama ko bëggee. loolu nekkul luy bari ci jamono ji ñu toll de sëriñ boo xamante ni lépp ñi mu jëflante ñëpp dañoo d'accord ni liñ seq ak ñoom respecté nañ ko. lan moo waral lu mel noonu. yàlla dong laa ci jël seede maanaam loolu moom. xam nga li gën a jafe mooy. di ñaanal sa bopp moo gën a jafe ñaanal keneen. te yàlla seera na ni amul lépp loo xam ni ñu ngi koy ñaanal sa bopp te gisuñ ko nañ ko ñaanee woon. maanaam loolu moom amul dalay dikkal maanaam. nañ ko loola kon boo sabab fekkee loolu moo gën a jafe te sabab loo ñaan ñoom gis nit ñi maanaam lépp soxla boo xam ne nit wax nañ ko moom automatiquement dañ cee am solution maanaam danañ xam ba xam fekkee luñ mën a loo xam ne buñ ca duggee dana sotti la loo xam ne buñ ca duggee du sotti duñ ca dugg loolu nga wax moom bu loo xam ne da nga toog nii di ko wax wala ngay bëgg lu ba neex ak yooyu yëpp man mooy li wér sax mooy li am parce que man nit ñi may jëflanteel xam na ko te ñi may waxtaanal tamit gis na résultat bi xëy na du mën a leeral yenn mbir yi sax ndax boobaa day xaw a kii yéeme trop waaye bëgg naa tamit ñu wax ci mbirum sarax yi nga xamante ni da nga koy génneel nit ñi wala nit ñi nga digal leen ko ngir ñu koy génne ci lu mel noonu bu amee sarax yooyu noonu sëñ bi ndax am na loo xamante ni comme nit bu fekkee ni dafa bëgg def sarax nga ne ko defal sarax tel ndax loolu nga ko wax mu digal génne ko bu ko génnewul day am lu muy wàññi ci li nga xamante ni moom la bëgg day bologé ko maanaam foofa lay taxaw maanaam ñu bëree bëri am nañ ci gàllankoor maanaam jëf nañ nga xam ni danañ bëgg mbir mi dana taxaw nii mu nga gis ni lu war a sotti la waaye sarax ba mooy taxaw ci diggante bi fii defu ko rek ak lu mu yàgg-yàgg ba demee ba mu yàgg maanaam comme am nañu sàggan ñoo xam ne leen koy wax duñ ca bàyyi xel dañuy dem ba mu yàgg ñu waxaat la ko automatiquement bu ñu la ko waxaatee boo fekkoon da nga leen a xawoon a fàtte sax maanaam sarax bu day dikkaat ci yow te da nga xam ne génn wuñ ko woon léegi buñ ko génnee rek wala jëf nañ ne ñu bari ñu nekk ci réew yi bitim réew waaw nga xam ne am na nit ñoo xam ne moom daanaka sax mën nga leen bañ a ñaanal sarax bañ war a génne boo leen ko waxee rek buñ koy génne seen mbir te wax loolu mooy téye seen mbir ba nga xam ne lu fi lay taxaw maanaam loolu boo sarax boo ko waree génne te génne woo ko
boo doon def ay ñaan di boo fii ba déwén boo doon ñaanu tamit. sarax moom dafay taxaw. parce que tawassul la sarax maanaam sarax tawassul la ci ñaan. maanaam mooy tax tawassul mooy loo xam ne mooy tax ñaan di nangu. voilà boo gisee daanaka bu gis kilifa yi buñ daa digle ay ñaan ak yooyu. waaw dañ ciy jiital sarax. dañ ciy jiital sarax mooy tawassul. moo tax mooy li dimbale sarax. gis nga nit ñaar yi mënut a ñàkk ci moom. muy saraxe ak di ñaan. même bu dara xewut. maanaam sunu borom da nga koy soxla. bi dara xew ko. bu ko defee bu dara xewee. boo ñëwee mu mën naa kii léegi ñu wax ci mbirum li nga xamante ni moo jëm ci wàllum jafe-jafe yi nit ñi Sëñ Bara ñun ñëpp xam nañ ni fi réew mi toll jafe-jafe yi ëpp bokk na ci ñi nga xam ne seen sëy day yomb di tas. ñi nga xam bu ñu dee dugg ci sëy dañ ci am yaakaar gu mat sëkk mais bu ñu àggee sëy bu lu dëgër. wala bu ñu àggee mu gaaw daal di yàquwaat at mi ñu génn nee nañ daanaka lu tolloog 360 nangam sëy tas nan juróom benn fukki sëy ak lu teg bu ko ëpput sax ndax sëñ bi da nga yëngu ci wàllum néegu sëy bu yëngutu wala ku bëgg a am jëkkër mu tëkk ko wala ku bëgg a am soxna mu tëkk ko ndax ci côté boobu am nga ci ay mbir yu wër yoo xam ne koo ko ci defal mu mbiram sotti. wér maanaam da ca gën a da ca mbir yi moom ñaar da cee am. wala ba ma ko mënee wax sax ba ñett. ba ci njëkk ñàkk mën a muñ. moo cee am. jasaa yor. bi ci des ak yara di ko. bu dee ci wàllum xale yi. waaw bu dee ba ca dafa am loo xam ne nag moom rab la. rab moo ci ëpp. maanaam ab sëy buñ ko toppatoo wut. sëy dañ koy toppatoo day am ñu nekk seen ginnaaw. bu dee xale dañu nekk ay mag dañu nekk ci ginnaawam. bu dee mag nag mag mu ràññee nga xam ne yëpp moom dañ na ci moom. war moom rab da koy faral di yàqal. waaye lu mu ci mën doon yu yëpp moom ay ba tey tamit nekk na ci biir tamit jafe nit ki bari jafe-jafe. nit bu bari jafe-jafe lu mu dugg du sotti. noo tuddee jafe-jafe noonu. jafe-jafe mooy comme jafe-jafe ba tey mën nañ mooy tëju rek. tëju. waaw umu daal waaw umu bëri ay gàllankoor ci yaram bëri ay catak ay xeeti ay liggéey ak noonu yooyu yëpp bu fexee ba mu set ci yaramam muy takkoog tur yàlla tur yàlla yu sunu maanaam tur yàlla mooy lépp rek alxuraan moo ci jiitu moo ci gën a màgg bu koy takkoog bu ko alxuraan fekkee taxoo gi bu ko jàngul moom tamit maanaam muy koo ci ñaanal di ci ñaan di ci sangu di ci naanal yu yëpp mu taxoo moom mooy tax la ma waxoon ci ginnaaw muy saytaane suusu maanaam xarit ko moom waaye bu ko deful day ànd ak moom fu mu jëm lu mu dugg ma dugg ca saytaane la lu mu dugg da ko yàq te yow nit bu ñëwee boo ko seetee nii di nga xam ba xam cata ko toog wala dañ koo liggéey wala daa am yeneen jafe-jafe yu bokk lool nit dikk nga xam li nekk ci moom jël seet nit bu jàkkaarloo yow rek war ngaa xam la nekk bu fekkee mënoo xam la nekk ci moom daanaka waroo jëloo xaalisam di naan da nga ko ñaanal nit bu jàkkaarloo yow rek kon sëñ bi képp koo jàkkaarool boo ko xoolee di nga xam kii lan moo nekk ci moom liggéey la wala cat la wala lu mu demee lu mu doon dañ ko xam maanaam am na ñoo xam ne sax dañ la woo nga xam ne du jar nga leen ay naan la seetlu na naa nga wala li sax naa yooyu yëpp du ko def automatiquement bu la waxee rek da nga xam la nekk ci moom koy tontu ak la koy dindi comme loolu ma wax dafa am yoo xam ne nag dafa am biir yoo xam ne nag dafa mënu su ko leeral duñu ko leeral kenn waaye loolu nag fu mu toll day ñëw ci yow nit ki fu mu nekk bu la wooyee rek da nga xam yoon mu war a aw loo xam loo xam ne boo ko tegtalee ba ci aw ay mbiram di saafara wu bu déggante yow téléphone rek déggante téléphone donc mais jamono ji gis nañ sëriñ yu bari bu nekkee li ñuy wax dëppoo ak li nga xam si mooy am comme li xewoon ci mbiru coupe d'Afrique bi passé ñu bari dañ ne woon Sénégal lu jël coupe d'Afrique man yow bi ma la woowee téléphone laaj la dañ ne ma Sénégal mooy jël coupe bi lan mooy waral ab sëriñ boo waxee li mu wax dañ wala day ñàkk xam dara la wala ñàkk xam nit ñi ngi wax naan léeg-léeg nga wax dara mu dem ba mu yàgg mu soppeekoo yooyu wax loo xamul dara rek dafa am ñoo xam ne moom dañ jékki-jékki di wax rek dañuy wax dañu ko wax waaye la nga gis mu leer boo ko wax loolu daa ko dindi fii ba ñu wal bootu maanaam boo gisoon ne lii ma war a am boo ko waxee loolay am lu war am boo ko waxee loolu du am moom du maanaam doonul moom mooy foo moo xam ne day def di dindi ñu def na ko nit dindi na ko naam li sax sax na li saxul léegi sëñ bi ñi nekk bitim réew koo xam dafa bëgg ay këyit wala mu bëgg dara wala mu bëgg ab liggéey wala mu bëgg njël ko ci société kooku bu la woowee nga di ko ñaanal sarax yi mu war a génne ndax yow mën nga koo génneel fii Sénégal wala mën nga koo jaar ci weneen yoon wu dul loolu maanaam mën naa ko génneel
mën na koo génneel boppam wala ci bëri mais foofu xam nga neexut a génne sarax. waaw foofu mu ne su comme li ma jublu rek moom ñu ci bëree bëri dañu da am ñoo xam ne dañ leen a jox seen sarax ñu def sàkkal ko pexe waaye man loolu laa ci bañ nag moo tax dam ku ma daanaka néewaa na ma digal nit sarax sax ne ko yónnee ma ko ma saraxee la ko parce que loolu looy waaye bu demee ba xam ni man la ko yónnee nga saraxee ko mu yónnee la ko waaye nag dafa am yoo xam ni ñàkk saraxee la ci jafe-jafe yoo xam ne ñàkk saraxee la ci moo ko gën a waral. dinañ ñëw sax ci wàllu. xam nga maanaam alal ji ngay fàggu gis nga ji la suñu borom jox. waaw boo ci mënta génne asaka bu ma dugg asaka tamit. sax da ci war a génne. mais man bu ma la déggee sa wax day mel ni yow lépp li ngay wax ci mbiru diine rek nga ko teg l'islam. loolu donc la sunu yoon nekk leneen sunu yoon. kon doo liggéey leneen lu diine ak l'islam léegi sëñ bi danañ ñëw ci wàllum feebar yi sax ak yu demee noonu waaye dama bëgg ñu des ci wàllum li demee ni ñaan ay visa wala dem ambassade ñaan këyit ñaan visa wala ñaan ay këyit fu demee noonu ndax yooyu di nga ci liggéey. waaw. luñ la ca defal de maanaam de boo lu mel noonu de boo waroon a ñaani boo dikkee wax ñu ko. am na loo xam ne buñ la koy defal moom booy àgg rek. ñu maanaam lu mën waxuma la visa bi visa waaye leneen looy wuti rek. waaw. am na loo xam am na loo ci xam ne buñ la ko defaree afaan day dem. waaye ñu lay jox la nga bëgg. ñu lay jox la nga bëgg léegi ndax nit bu ñëwee bu bëggee nga ñaanal ko da nga koy xool ba pare doog di ko ñaanal wala da nga ñëw rek nga ñaanal ko. nit bu la ñaanaloo. li ko ñaanal da ngay xool fa nga ko war a aw. maanaam ku bëgg ñaan visa laa bëgg a wax daal donc mën nga kaa xool ba xam ne kii duñ ko may waaye nga ñaanal ko ñu may ko. waaw. ñaan dana am loolu wër doon am. waaw. waaw mais yow koy moom sax na ci yàq yu bari. képp koy war a ñaanal moom. bala ngaa dugg ci moom da nga xool ba xam. ban loolu koy bu ko xam ne ñëw na fi de moom mu téye sama kurus gi moom. ana kurus gi. mooy lu ndaw li. waaw est-ce que waaye sëñ bi lii ma ne de kii ci ngay fajee soxlay jaam ñëpp. ak samay soxla. est-ce que ak say soxla léegi ñu wax ci mbirum feebar yi gis nga nit ñoo xam ne seen feebar yi day metti fu ne dañ fay faju dañ fa dem sëriñ bu nekk dem nañ fa hôpital sax léegi mooy gën a pire ci yan feebar nga gën a xarañ maanaam ci yi nga xamante ni moom ku ci ñëw mën nga ko ci defal ñaan xam nga fi mu toll feebar yi moom bari na tension baa ngi fi rhumatisme baa ngi fi hémorroïde baa ngi dama koy dégg mu xorom ci man ba gëdee maanaam damay dégg nit ñi naan lu maanaam nit moom mënta mancé man lépp li ngay man lii rek waaye feebar bi ñu wax nga ne mën naa ko feebar bu mënta faju amul feebar xam nga nit ki moom faj waaw yàlla mooy faj yàlla lay faj yàlla lépp la man yàlla am dara lu mu tëdd waaw ba tey moom loolu moom gëm-gëm moom dafa dañ cee saat ne maanaam da ngay gëm li mat a gëm lépp da ngay gëm rek wala nga weddi li mat a gëm rek maanaam da ngay gëm wala nga weddi waaye fenn fu rek nga bëgg faa jàpp gëm lee weddi lee loolu du dox loolu da lay jaxase rek nit ki daal boo demee bay ñaan da nga xam ne suñu borom ngay ñaan te amul dara lu mu tëdd waaw dara loolu lépp la mën a mayee suñu borom lu dul toog ca seesam ba rek mën na koo may doomu aadama est-ce que lu ne mën na ko may waaw ki nga xam ne ñaan na ko ba mu nangul ko nag maanaam comme ñaanal tamit dana sukkandiku ci moom fajal la sa aajo. léegi sëñ bi koo xamante ni dañ koo liggéey ndax mën nga kaa xool ni ko dañ laa liggéey te liggéey diw sàngam wala liggéey ba tël tàngam nañ ko def. waaw comme li ma la waxoon léegi de mooy luñ ca xool de moom. comme fépp danañ mën nañ la ko wax waaye nag loolu man yàgg naa la ko wax. waaw maanaam nga may wax loolu. waaw waaw wax naa ne waaye man awtul moom comme doon du ca jaar. ndax li yàq ji ngay bañ. léegi ñu wax ci li nga xam ne. xam nga la ci gën a am solo mooy la may faral di wax rek mooy fexe bam dañ dafa ëpp solo lépp maanaam léeg-léeg sax nit di ñëw di la ñaan war naa naan la seetal nga ne ko maanaam ginnaaw da nga dalaa leer da ngay seetlu rek te boo seetee bañ gis la ñuy gis tamit da ngay fexe ñu fajal la ko rek yow koy fexeel la wala sama soxna nangam la ci lay ñaan rek léegi nit ñi nga xamante ni élection locale yi passé am na ay nit ñoo xam da nga leen doon liggéey ngir ñu falu am na ci koo xamante ni dañ koo gagné woon mais da nga liggéeyal ko ba mujj falu ndax loolu ba tey yaa ngi ci waaw maa ngi jëlee man de fu mu ne nii moom lépp lu ma nekkoon rek. maa ngi ba tey. léegi sëñ bi ndax tey ji bu fekkee ni dafa ñëw. dugg ci sa mbir programme maanaam bëgg nga ñaanal ko wala mu bëgg nga defal ko ay mbir. ak yu demee noonu. nit ki nga xamante ni dafa indi jëf yoo xamante ni du jëf ju ñaaw ku bëgg a liggéey ak wujjam wala mu bëgg a kii ndax yooyu di nga ko def wala ku bëgg a yàq nit. loolu moom doo ko def.
maanaam daal kuñ def dara daal moom boo liggéey moom naa fexe ba mu daj mën naa fexe ba mu daj maanaam nekkal teg la ci yoon daal ba nga xam ne kenn du amati accès ci yow waaw waaye comme ama jëm yi di def di dara moom moom bokk ci sama mbir ndax yi sëriñ yi def di nga ko soxlawoo bëgg nit ki nga mu ñëw pour nga sang ko sa bopp ndax yow di nga ko def wala yow nit maanaam nit comme ku ñëw di ñaan sulu rek fa mu toog mën na faa toog def la mu ko digal li ci des yow nga féetewoo ko soxlawul muy ñëw ba egsi ci yow ak yooyu man kay nit xam nga mën na fay ñàkk nekk comme ku nekk bitim réew ginnaaw yow da ngay toog fii nit ku nekk bari sax nga koy ñaanal waaw ki nekk bitim réew mën na ko ñaanal te nit mën na ko ñaanal te du ngeen mas a gis mais dafa am ñoo xam dañuy bëgg ni faaw nga ñëw sangut dara moom ay caaxaan la ay caaxaan la rek du loo xam ne si lu nekk ci yaram mais sa boo dindi te doo waa ji gis ka nga koy dindi kon ñu fàttali numéro téléphone bi pour ku la bëgg a jot muy 77 146 04 77 146 04 77 am na numéro Tigo dinañ ko leeralaat ci biir waxtaan wi ci kanam léegi sëñ bi dégg nañ ci presse bi fan yi passé ñu ne ministre yi ñu ngi daw di wuti sëriñ si ngir bëgg Macky Sall de falewaat fal leen ndax am na ñu la jot a seet si yow wala am ñu la wax ak dara loo xam ne moom secret lay doon xam naa doo ca ak waaye nit ñi daal ñu ngi wax seeni soxla moom te nañ cay def lañ ca man te am nga yaakaar ni bépp ministre ku la seet si daal bu bëggee nekk ministre yàlla mën na def la mu bëgg noonu mu am ko gis nga nit moom lu mu bëgg rek bu ko waxee suñu borom dana ko def maanaam nit ak lu mu kawe yow jaaral ci la nga bëgg rek ak mën doon wala dafa am météo la ci ñaan maanaam da ngay jaar ci la nga bëgg na nga ko bëggee comme daal nga ne lii nga bëgg boo bëggee falu ministère nag man dama bëgg falu ministère sàngam yéen ñaa baa ko fay addu ñaa bi suma dim waaw loolu suñu borom la ko waxoon yow nit lam daal lim nit loola wóotalee ci ñi daa ñaan ñu bëree bëri ndax am na ñoo xam ne lañ bëgg nañ ko bëggee lañ koy waxee suñu borom nag boo ko waxee maanaam xam na ko afaa nga koy wax de waaye day bëgg nga jaar ci boo ci jaaree ndax na ko xajal léegi sëñ bi yow ci yan ngay gën a def ki ñëw rek taxaw ne maa ngi nii sama bopp daal ma bëgg nga jimbal ma ko wala ku ñëw andi la mbir mi laa bëgg ñaar yëpp dana kii waaye ki ñëw ne la sama maa ngi nii rek kooku moom moo gën a neex a ñaanal kooku moo gën a neex a ñaanal ki ñëw dessiné mel ni mbir daan mbir mi laa bëgg ñaanal xam nga ki ñëw dessiné mel ni mbir moom dafa yemale yàlla ci leen ki ñëw ne la maa ngi nii nag kooku moom kooku sax daanaka mooy ëpp saas ndax bu yéexee di ñëw daanaka léppay ñëwandoo kenn moom soxla ba lam dikk na la nanga ma ngi nii rek loolaay faj léegi sëñ bi ki nga xam day bëgg ab liggéey wala mu nekk fenn dafa liggéey bëgg ñu fal ko mu gën a kawe kooku mbiram moom noo ciy doxee yëkkati da nga koy yëkkati rek yëkkati moom ni nga yëkkati nit nga boo ko bëggoon ci misaal am na yoo sax duñ ko def waaye boo ko bëggoon a daanee daf noonu koy def nga jàpp ci coolo ba rek jula est-ce que waaye loolu de sëñ bi yéeme na moom boo koy yëkkati da ngay jël rek yëkkati mu dem même ki bëgg ab liggéey ak ki bëgg loolu lépp mais sëñ bi visa États-Unis man loolu sama mbirum bopp la ndax am nga ci mbir moo xamante ne maanaam koo ci teg rek bu àggee américain yi duñ ko dàq seen bopp yi dafa dëgër ñooñu de ñoom seen bopp yi lu mu dëgër suñu borom moom lu mu bëgg def dana ko def ak ca ku ñu leen gën a am na ñu leen gën a dëgër bopp ñoom kay buñ boolee seen bopp yi bopp feraw naa gën a dëgër waaw te gis nga fa ko yàlla jaarale yëpp daal te nag loolu boo xoolee ba ca biir ba ca bala wala dañ koy wax tamit ñaan dong la ñaan kese la de moo ko nooyal noonu est-ce que waa léegi loolu sax mu ëpp ci jeunes yi xale yi dañuy bëgg soxna bëgg koo takk mu leen dawloo wala mu bañ ñu bëgg wëlbati mu ñëw ci seen jëm bopp ji ndax yooyu dañ kii def waaw boole ay nit de moom yomb nañu lool maanaam de nit ay nit luñ dëngoo loo tuddee dëngoo mooy ku bëgg maanaam comme dëngoo mooy dem ba seen xol yi juyee la rek nga xam ne duñ dalay tàggi war la yu demee noonu waaw moo xam yéen ñaar ñëpp comme moo doon loo xam ne bu ngeen ko boolee moom la ngeen bëgg da ngeen bëgg a àgg ngeen fa àgg léegi mu jëm ci wàllum kii nag ba tey li nga xamante ni moom mooy nit boo xamante ni dafa bëgg di xëccoo demee ni muy xëccoo suuf wala muy xëccoo kër wala muy xëccoo lu demee ni wàllum oto matériel maanaam daal loo xam ne daal dañ ko ñëw bëgg koo jaay doole jël ko ci loolu yor nga ci mbir moo xamante ne mën na si ne cee tegtal yu wér yor nañ ko ci xëccoo bu man doon maanaam bëgg laa jaay doole jël bëgg jël sa yëf
moom yor rajo rek te yoo xam ne ak lu mu yër lu mu yaatu yaatu maanaam doonte ak am réew lañ bëgg a jaay doo leen nangu seenum réew sax bañ ci Ibrahima moom kon waa Ukraine war na laa soxla jamono ji sëñ bi man di doon daal moom comme bëgg a jaay doole daal moom waaw kii waaw loolu moom jàmm yàlla moom danañ jëm bu baax bëgg a jaay doole moom bëgg a jaay doole moom nga ko teg suuf lu demee ni wàllum ubbeeku ak wàllum cat yooyu yan tegtal nga ci yor yoo xam ne si ni mënees nga cee jaarale nit yooyu moom bari na ñu ngi jëflante yoo xam nga nit ñi nag loolu leen gën a sonal cat ak léegi yi lañ gën a bëgg xam nga nit nag fii cat ak ay xeeti yu nit moom loolu moo koy tëj maanaam pour mu mën a tijjeeku nag waaw yooyu day dañ waaye yooyu bu dañ day gën a tëj rek suñu baar te ak tëju nag yemul fenn nit dana tëju dem ba doo manti dara li jënti du sotti nit dana tëju ba nga xam ne buy ñaan duñ ko may sax ñu ñaan ko may ba tey it am na loo xam sax nit ñu bari duñ koy faral di laaj sax dañu sax àgg na ba ci xam nga am na yelwaan yoo xam ne bu ñu yelwaan kenn du leen sarax te da ngay gis ni ñi yeewoo nañ sarax te parce que seen dara baaxut dara du dëgg la ñu yelwaan nit ñi duñ leen faale wala ak tëju la am na ñoo xamante ni duñuy faral laaj bi ñu bari duñ koy laaj mooy koo xamante ni dafa bëgg nga def ko noo xamante ni ku ko bëgg a liggéey wala ku ko bëgg a fexeel du man ci moom dara ndax mën ngaa dimbali nit mu aaru ci boppam ba nit bu jëmee ci kawam lu bon du ci mën dara waaw maanaam taxawu nit daal li ñuy wax samp nit samp ko waaw taxawu ko ba nga xam ni ay mbiram dana jug ca kaw te kenn du ko mën a yàq boo bëgg a yàqal da nga yàqu waaye moom yooyu tegtal yu wér fi léegi kii nag lu demee nit daal wala yoru kaaraange nit nga xam ni maanaam ku jëmee ci moom lu bon ñoŋal ko daal ba nga xam ne daal maanaam lam amee lépp dana ñoŋ yooyu moom dañ koy def bu baax a baax léegi ku koo xamante ni jigéen bu mënta am doom wala mu yeex am doom loolu yor ngeen ci mbir yu ci mën a waaw loolu de taxaw ko bu doon nag ndax dafa am nit ñoo xam ne waaw su borom benn bind moom adduna moom duñ fi am doom waaw am na ñoo xam ne waaw bu feebar la waaye bu nekkee def la nag moom yii moom ñu ci doon moom bu fekkee loo xam lu la gaar la rek waaw moom lañ ciy dindi moom même ci côté góor ñi tamit ku taw am doom wala ku am jafe-jafe yu demee ñu kun takk xala moom ba tey ci comme ni ñu ko waxee woon léegi rek maanaam fekkee lu la gaar la daal moom waaw mën ko dindi ak seen waaye bu dee loo xam ne ci sunu borom la jógee moom moom moo bind ne war fii am doom wala moom du mbir mu ñu ñaan ndax lu mu dogal ba noppi la waaw te bu ñëwee di ngeen xoolal ba pare waaw kay maanaam bu ñu ko xoolee nag danañ ci xam yi yëpp xam la ko waral bu dee xam nga mbirum doom nit comme bu dul mbirum doom sax waaye nit lu mu war a am gàllankoor li ko gàllankoor dafa bari benn pexe doomu aadama dugg ci wala benn rab moo ëpp lu muy yàqal nit ñi fi mu ne nii daanaka lu bëree bëri la ko yàq parce que dañu bëri ci dañu fii jamono bii ñu dund moom Sénégal gi moom fees dala garab la def léegi wàllum noob nag di nga koy dindi ak yooyu demee noonu waaw noob waaw waaw dañ ko liggéey rek est-ce que léegi comme rab nii ko rab jàpp muy say di daal maanaam kay yor nañ genn xew noob boo xam ne maanaam dafa yomb te liggéey waaye maanaam koo ko liggéeyal moo xam góor la wala jigéen daanaka ko jëles moom sonal nga ko waaw est-ce que noonu de suñ moom dana topp ci ginnaawam comme na dañ koy wax ko dañ koy wax ne xaj di toppee ci ginnaaw borom est-ce que waaye suñ bi loolu de nag dafa doon liggéey bu ndaw waaye lu kiimtaan la loo xam ne boo ko dafa demoon mu nekk ci góor mu nekk ci jigéen gi moo xam góor la wala jigéen mais bari surtout bu dee koo xam ne nag kam àndoon ak moo xam borom kër wala soxnaam daal dem ba mu yàgg mu bëgg ko woon ginnaaw mais bari na ñoo xam ne day dem ba ci kanam mu yàqu wala loolu du yàqu gis nga li yàqu mooy li nga xam ne da nga koo lal ci pexe xam nga dañuy wax ni bari pexe saf yàlla da ko gën saf yàlla daa gën bari pexe te yow bépp liggéey boo mën di liggéey ci suñu borom nga koy sukkandiku suñu borom moom lañu ca xas di dijandiku bam xas ñëw foofu ak lu mën di doon léegi sëñ bi ñu wax ci wàllum kii ba tey lu jëm ci wàllum alxuraan ngi nii sax boobu ba tey demul fenn te day gën di sax ko yàq te day gën di sax
noonu la demee rek tur yàlla moom sunu borom moom ci loo koy ñaan ci turam yu sell yi noonu lay demee rek bu ko xasee bu ko nangoo xam naa li ñu dese ci temps bariwul ndaxte léegi ñu war a jeexal waxtaan waaye am na poñ yoo xam si ni tamit mënuñu koo ñàkk bañ a laal sëriñ bi mu jëm ci wàllum li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yi nga xamante ni tamit moo jël population bi tamit ëmb leen ndax bari na nit ñoo xamante ni rab daf leen di daaneel ñuy say bari ñoo xam ne rab moo teem fu lu dugg mu yàqu bari na ñoo xamante ni tamit rab moo tax seen sëy di tas wala ñuy seen yaakaar di gaaw a tas ndax jëmmee rab ci boppam mi nga xam ne mooy indi jafe-jafe yooyu yëpp noonu am nga ci mbir moo xamante ni mën nga ci taxaw nit moo xam kii say mu dugg ko muy tàggoog sagom wala lu demee noonu. waaw yor nañ ay xeeti cuuraay yoo xam ne ay xeeti suuraay yoo xam ne boo ko suuree moom rab bu nekkoon ci yow daña waaye rab bi comme ni ma ko waxee woon sànq loolu dafay bari te bugguñ dara lu jëmale doomu aadama kanam ñoo leen di yàqal ci lu bëree bëri fi mu ne nii bu dee maanaam rab ñu gën a yàpp sax mooy ko xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi ñooñu la gën a sonal waaw moo le lu ne mooy yeexaw seen yoon mooy tax ba bëgg di ko am ñii di soxna da leen di jafe ñii borom kër da leen di jafe te amul boo xoolee ci saa yi da nga naan amul dara bu leen ko teewal am waaw bu dee yor nañ ko te mën nañ ñoo xam ne war nañ ko mën a am waaw waaye dañu ko mën a am parce que rab moo leen yàqal comme na ma ko waxee woon ne ci ginnaaw rek mooy ba ma yàlla boo am zikr wax naa ne ma koy delaxu seytaanam doo xarit xam nga xarit loolu mooy rab mooy li nga xam ne dafa ànd ak yow di dem lépp looy lijjanti doo ci jot léegi rab lépp loo nekk tamit mën na ko yow ci traitement nga koy faj wala da nga koy cuuraay bi benn yoon rek lay nekk du doon benn yoon de maanaam waaye du diir rek semaine donc gën kaa yàgg semaine lay diir mooy kii daanu ak ki rab tee def moom bu fekkee day daanu moom jëm ba bu daanu moom agsi moom loolu moom day yem foofu waaye comme dindi ko ba mu set ci moom semaine moom de tuuti nañ dana faaw mu mat semaine waaw dindi ko ba mu set ci moom di jëfandikoo moom xam nga mën na koo jëfandikoo di afa semaine bi di yëfi dañ waaye teewul semaine moom da koy matal rek da koy matal waaye daal moom kuñ ci ko jëflante nañ ñoo xam ne ñàkkoon nañ ci ñoom yaakaar léegi ki nga xamante ni mooy laaj mujj bi dañu ko def dara maanaam détail dañu ko liggéey ba mu tàggoog sagoom ndax kooku mën nga ci mbir dara maam mu dof daal ci baat bi maa ngi ciy jéggalu bu baax waaw loolu tamit moom am nañ ci tegtal yu wér maanaam kuñ ci jëflante moom soobee yàlla da nga ànd ak sa sago alhamdulilah léegi maa ngi wax bi ma laaj mujj waaye xam nga laaj yi tamit dafa kii koo xamante si nit da koo liggéey mu topp ci kawam te ni mu toppee ci kawam loolu neexut ay mbokkam ci du nekkul ci ak tayeefam ndax loolu leen mën na ko saafara mel ni ku liggéey nit mu topp la loolu moom liggéey ba ngay dindi rek mën sa ko tàgg rek moom loolu dama xam ne ab coono la waaw coono la liggéey ni rek mu topp sa ginnaaw moo xam ko man def moom loolu moom ab coono la ca kañ ko def waaw xam nga comme nii def ginnaaw tan ni def waaw muy topp sa ginnaaw loolu moom metti loolu dafa metti ba àgg ci loolu loolu moom kum doon boo mënta taxaw sa bopp say bopp war nga taxaw parce que metti doo kum dël rek mënoo koo xam kum dël mënoo koo xam dëgg la tey loolu yëpp saafara am na ci ma ne sa ko maam ku feebar boobu nekk ci yow kay jàngoro ju nekk ci yow boo dikkee benn yoon buñ ko gisee rek mën ngaa tàqali boobu loolu léegi ban message moom ngay lancé waxtaan wi jeex na ñu bàyyi la nga tàggatoo waaye lancé waale message ak tamit yan kàddu ngay dénk ñi lay seetaan ci kër yi ginnaaw buñ sante buñ la sante ba pare dama la may sant ndax aaru na sama baaj bi yàgg waaye jërëjëf ñoo ko bokk jërëjëf waaw del di leen comme na ma ubbee woon rek di leen nuyuwaat bu baax a baax jërëjëf di sàkk ñoom ay ñaan comme ni nga xamee ne buñ jëflante dañ na defal ay ñaan tamit sàkk yow ay ñaan di ñaan sunu borom defal leen jàmm ñoom ñëpp rek di wax daal ñu gën a góorgóorlu daal parce que fi mu ne nii comme li ci gën a am solo mooy réew mi pour jëm ca kanam moom développement bi moom ci loxoy ndaw yi la nekk ndaw ñi war nañoo seetaat seen taxawaay de parce que fi mu ne nii boo leen xool doo am yaakaar ci ñoom war nga doon xool am yaakaar ci ñoom nga xam ni comme maanaam ba ndaw boo amee yaakaar ci moom mel na ni ci réew mi nga am yaakaar ndax xam nga ni réew mi day jëm kanam waaye fi mu ne nii boo nee ba ñàkk yaakaar ci moom rek ñooy ëllëg réew fi mu ne nii ginnaaw lu ñu naqari woon ci réew mi fi mu ne nii rek
dañoo waroon ndaw ñoo waroon jéem a taxaw. waaye bu ñoo nekk di ay xeex ak. sànni ay xeex yu kenn xamul. jaadu loolu jëm gis nga dañuy wax ni mag mi xas. xas am nu mel moom. kooku mënees ko jubbanti. maanaam lañuy def mooy. waajal ndaw. waaye mag ñi nga xam ne am na lu la naqari ci ñoom ba xam nga loolu moom mënatutu lañ. dëgg la maanaam da nga leen bàyyi ñu nekk ca lañ nekk rek. bu ko defee ndaw yi ñoom ñuy jéem a taxaw. am nañ ñu mel fa ñu bëgg a yóbbu réew mi. ñuy doxeen boobu. macha allah loolu moom la jëmale gën a réew. am na solo trop sëriñ bi wax dëgg yàlla am nañ mbégte bu baax recevoir la tey xanaa di nga ñuy defal ñaan ci Kër Gningue TV pour mu dem ci kaw ndax mag ñi la ñu ci waxoon ba léegi ñu ngi koy gis. waaw dañu ñaan sunu borom gën koo jëmale kanam. allahumma amiin ca kaw rek la jëm. allahumma amiin dana kawee njort lool. allahumma amiin kon Serigne Bara Niang la ñu amoon tey ji mu nekk borom xam-xam bu mag ci Sénégal di yëngu ci wàllum faj soxla yi doomu aadama yi ci wàllum ñaan ci wàllum seet ci wàllum faj ci wàllum lu ubbeeku ci wàllum cat rab lépp lu mën di doon rek képp ko soxla rek incha allah rabbi boo ko woowee di nga ko jot ci numéro bi nga xam ne si moom mooy 77 146 77 04 77 146 04 77 146 04 77 nga fàttali numéro Tigo bi tamit 76 876 61 89 876 61 89 mooy numéro Tigo bi mbokk ñu ngi leen di gërëm baax di leen sant di leen jox dig daje beneen incha allah rabbi ci Kër Gningue TV jërë ngeen jëf